ànd ak waa SONAGED mi nga xam ne Khalifa Ababacar Sarr moo ko jiite muy coordinateur ñu nekk ci ministère de l'urbanisme di cadre de vie bi nga xam ne Balla Moussa Fofana moom mooy ministère bi ñoom ñii nag nekk ci SONAGED di direction bu bees ñu tuddee leen direction de la promotion de l'éco-citoyenneté mu nekk direction boo xam ne ñépp ci am yaakaar tey nag ñu ne nañu ñëw ci ndigalu ministre bi ci ndigalu seen coordinateur général SONAGED ñëw ndax ba mbale mi tàmbalee ba léegi SONAGED ñu ngi fi ak seen i équipe ak seen i jumtukaay yépp wax dëgg yàlla ñun ñi nekk ci mairie bi tey seen Abdoulaye Ka su fi toogoon mën na leen seede seen taxawaay bu ñu am ci liggéeyu dëkk bi ci mbale bi mel ba boo defoon micro-trottoir ci dëkk bi ñëpp ñoo xam seen taxawaay surtout ci bés yi nga xam ne moom la Touba di am ca liggéey booboo tim ñu nekk Sénégal yépp ñoom nag nouvelle direction boobu promotion de l'éco-citoyenneté soxna si di soxna Awa Faye moo ko jiite mu ngi ànd ak soxna Korka mi nga xam ne man ba ma ko xamee 2011 ba ñuy sot UGT tey mu nekk tey SONAGED ba léegi laa ko xamoon ak ñi mbooloo mi mu ànd ak ñëpp ñu ñëw nag ziare si chaque signal ndax nee na direction bi dañ koo sos pour ñu mën a nit ñi ñu yeere ci mbiru mbalit bañ sax loolu ñu wax changement de comportement mu mën a am. dem ba àdduna indi ne set bokk na ci joxe lu ci yoonu mu nag moom dafa jugaale ak set ndax xam ngeen ne Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Fall ñu bàyyi Fall def tey ba ñëwee ci Sëriñ Tuubaa jaayante na la mu njëkk a tàmbali mooy bu kër Sëriñ Tuubaa jaay na am na ñoo xam ne mbooloo mu bari lañu ñii duy ay ñàkk dañ doon def ci njiitu seen Cheikh Mbacké yaakaar naa ñëpp dégg nañu ko moom jiite woon ñàkk yi waaye itam noonu la amoon ñoo xam ne itam tax kenn mësu ko gis bu ngeen doon ci activité yi sax même bu xoolee sëñ bi ñu ñëw Ndiaye 1912 tudd woon kër gi ak 1918 ñoom xale artistes yi ñu ngi ciy wax tubaab bi ndax quartier moom ñu ngi tuddoon Madina noonu la tudd Madina yéen nañ lool muur nañ ci farm bi ñu am ci cat wax ne ni architecture muur di bindoo nee na benn yi dafa set ba romb fa ba séntu lu tax sax mu toll loolu leneen mës nañ ci yoon bi ba nekk Cheikh Mouhamadou Moustapha ñu njëkk nekk xaritu Serigne Touba
daan na def buy woote màggal bi danaa wax danaa gindee ñu buub dëkk bi buub bi ci foofu la ko daa tàmbalee ba pare def ko ci poste bi booba jamono ak waaye misaal la ci ñu joxe loolu laa war Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di ko fi yàlla tëddee mu njëkk a nekkaat xalifa suñu tubaab 17 ans mu wax Cheikh Mouhamadou Mountakha mii fi nekk tey yàlla na fi yàgg kenn du nga ko dëkk bi daal loo mën a fay taxane ko kon li ñu war a njëkk a def daal mooy yeesal mbale mi mooy lii suñu Cheikh bi jiite lu bëri nekk ni kon tubaab moom da ngeen leen cee fekk ndax alxames yu jot yàgg na loolu ku fi ñëw daayira yëpp dañuy war a feew quartier par quartier ku leen cee fekk na ci loolu moom lu seen mën-mën dañ leen def yàgg nañ ci li ci des rek mooy li ci état war a def ànd boobu moom ndax mbalit bi ñoom li fi mën mooy bari na bi mu set daal bu xoolee wet yi tapp solo daayira yi la bu ko daayira yi defee ba noppi nag état bu mën rek projet yi yàgg yi am na ci ne ndax président am daa wax masla fàttali benn minute moom moo ci xalaat ndax moom yàlla dafa mayoon ku am gis-gis bu sore sore man la ko yàlla defal man daa wax am lu mu romb rek dara ci xalaat ba man la ko yàlla maa ngi fàttali ñu nekk ci maa moom ñaata ko nekk ci rek Souleymane Ba boo waxee ci li mu xool fii ba am tëj bu ndaw sama bu ngi ci tëj yi def maanaam man sama tëj yi foofu gis xam ne sama daa xool na ñu doon ngay gàbbu bon ci mooy def waaye jàng ñu ngi seen gàbbu boo ko seetloo ñu bindoo pour sa toit ñu bindoo ci climat mu ne fii di jàpp naa ko fi kesoon ak gis waaw boo xamutoon foofa li ci ëpp ay tool yi moom la ko daal dafa amul gis-gis waaye boo ko ne seen xalaat yi nga dugal wax ko mooy adduna si seen jafe-jafe mooy mel ba amoon na ci ay xalaat ngir ni ñu ko mën a ci Sénégal daanaka rawatina Touba li ñu consommé bu bëri rawatina xeex yu fi am te bu ñu ci jëfandikoo ba pare nit ñi sànni ci benn te xam ngeen ne benn per jàmm rek per jàmm fu mu tëjee dana yàq loo xam ne foofu daal suuf si yàq la boole yeneen yi si tubaab bi nag ay développement yi ak nga dox na ba ñoom bari ñu koy jëriñoo ci biir loolu yàlla def ko 2017 yaakaar naa ne ñu président boo si suñu waxtaan ñoom nag def ci aw xeex ci foo xam ne fi mu yóbbu bëri boo xam ne dañuy jël waaye yàlla def na foofu léegi ñu kon dañ leen di yóbbu ci seen kilifa yi kon ci seen loxo la nekk te yàlla def na te yéen yow boobu xam nañ seen yéen ci kii xam nañ seen taxawaay xam nañ ci fii bëgg màgg kon loolu itam comme yàlla def na ngeen ñëw da ngeen ko tëggee ci dëkk bi sax da ngeen ci jàppale waaye waaye da ci des moom fekk ngeen ci ñun te daal ngeen ci gën a sori doon ko def fii ci gën ko taxawaay ba nga xam ne dëkk bi dana bokk ci dëkk yi gën a sax waaye Sénégal yëpp daa ko commencé def fi ngay sëkk waaw ñu daal lépp lu ko ci bopp ku ne sëkkër bopp la jëlee waaye nga xam ne lépp loolu nag ñëpp li ñuy wax alors bu gën soo waroo